صلاة الذي في كل زار وفي سفر هماني على ماء ما لم سوى سفر فلاي بكوني عبد ربي خديمه عجيب بي لي جاد بني عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لبت بالسفر. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk jullit di bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax a baax ci seen chaîne bu mag bii di Afia TV ginnaaw ak nammeel bu yàgg ci yéen waaye nag noo ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen bëggee lu bëree bëri di leen dalalaat ci seen jotaay bii di yoonu màggal tey nu fas yéene ko ànd ak kàngam di borom xam-xam bu mag oustaz Abdoul Ahad Niang dañ koy bàyyi mu nuyoo ak askan wi incha allahu taala. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidna wa nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokki jullit ñi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ñu dem mbégte ngir fas yéene seq ak yéen jotaay bii di sant bu baax di gërëm mbokk yi nga xam ñoo ko fas yéene jël ñaan suñu borom defal ñu tawfiq te defal leen tawfiq ba diñ ci waxtaane lépp mu nekk njëriñ loo xam ne dana dugg ci ay xol te seeni borom jëfe ko. ñu ngi lay sant ba Sëñ Fallu di la nuyu di nuyu mbooleem équipe bi nga àndal ñëpp ngir amal jotaay bii ci barab bii ñu nekk incha allah ci wàccaay magal Tuuba gi di nuyu mbooleem ñi nga xam ñooy topp seen bi incha allah jërëjëf. jërëjëf mbokk yi jërëjëf oustaz Abdoul Ahad Niang ci nuyoo bu am solo bi di leen bàyyiloo xel ne mbokk yi yéen a ngi koy ànd ak seen mbokkum talibé Serigne Falilou Bamba Dia ci seen bii di Al Afia TV kon bu ko defee oustaz day ñëw ci waxtaan wi bu baax solo liñ nar a waxtaanee tey mooy Serigne Touba sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba radiyallahu anhu diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawaay bi mu amoon ci diggam ak Yonent bi ak nim tarbiyewoo sëriñam boobu di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu am tawfeex bi nga xam ne am na ko ci kaw suuf. njëkk loolu dana baax nga ñëwoon ñu kan mooy Serigne Touba Mbacké ak fan la soxla ko. jërëjëf Sëñ Fallu di la sant bu baax ci laaj boobu di am mbégte lool ci doyloo gi ndax gis nañ ne jotaay yi suñ koy faral di amal ñi fi yëngutu ci wàllu xam-xam bari nañ waaye da ngeen ko boole ñu leen sant bu baax a baax ci loolu. sëriñ bi xaj na ñi natiiru maanaam ni waxtaan di demee moo laaj koy waxtaan ci moom rek nga xamle ko waaye ni ko arab di waxee ganiyun ani taarif ku ñu xam la. yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nag bu naree tànn ab jaam boo xam ne dafay marqué jamono daf koy tànnal ay jaarukaay looloo tax suñu borom subhaanahu wa taala noonu la tànneloon mboolem ñu baax ñi nga xam ñoo fi jaar ay jaarukaay. gis nga sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nekk royukaayam nga dañuy laaj digganteem ak moom suñu borom daf ko tànnal ko ay jaarukaay muy ñu sell ñu baax ñoo xam ci la askanoo ñu gër Bani Hashim. sëriñ bi it suñu borom daf ko tànnal jaarukaay yu baax muy ay waajur yu baax kenn ki di tafsir Momar Anta Sali di borom xam-xam bu mag te liy firndeel xam-xamam mooy sëriñ bi ci am mbindam di ci ëpp xaala ibnu cheikhihi muy wax ibnu cheikhihi mooy doomi sëriñam mooy li ëpp ci téere Maam Mor moo ko jàngal kon téere yu bari Maam Mor daf koo jàngal moo tax doomi sëriñam lay wax jàngal sëriñ bi nag doy na xam-xam kon moom waajuram borom xam-xam la woon doon ku sell doon ku baax doonoon jaamukatu yàlla waajur bokk ci askanu Mbàkke muy Mbàkke nag day askan bi famille bu yaatu boo xam ne buñ xam la waaye nag sëñ bi ci feeñ marqué jamono liggéey bu rëy tax na fu nit sante Mbàkke rek buñ ne Mbàkke la sant rek ñëpp yëkkati ko moom la sëñ Musaa Ka di wax ne Mbàkke dimb ak Mbàkke xewar Mbàkke Kajoor ak Kër Sayar saa ñànk Bàmba leen defar ndax ni kon Mbàkke yi ay xeet la Mbàkke dimb Mbàkke xewar Mbàkke saa ñànk Mbàkke Kër Sayar yëpp ay Mbàkke la waaye sëñ bi feeñ ci Mbàkke Bawal liggéey bi mu rëy na rëyaay boo xam ne tax na ku sant Mbàkke rek aw yëkkati loolu moo tax ñu ne sëñ bi liggéey na liggéey bu rëy ba nga xam ne baatu Mbàkke ci boppam rek
farlu gu sëñ bi farlu ba nga xam ne ni wane ak ngóora ci yoonu yàlla tax na sax Mbàkke ci boppam rek tuum sant askano muy waajuram bu góor di Tafsir Mamar Anta Sali waajuram bu jigéen di soxna Jaariyatullahi Mariama Bousso soxna Maam Jaara askano moom it ci famille bu sell tabaax di askano Mbusoobe ñu xam ci ragal yàlla ñu xam ci xam-xam te nag walay sel xabaru kal yaqin ndax ñun ñi wax ak yow yàlla dogal na foofu lañ askano te ñun suñu maam ji jigéen bu suñu bàyyi Bousso la sant kon man sama maam jigéen Bousso la sant ñun ñoo ci wàllu Mbusoobe gi mooy ñoo xam ne dañ leen a xam ci sell ak mbaax ak jaamu yàlla soxna Maam Jaara nag buñ ne mooy waajuru sëñ bi liñ day nettali ci moom war naa tax nga xam ne ku soqi koo ci moom it bu baax warta bett kenn ndax koo xam ne ni fanweeri at ak ñett la dund liggéey bu rëy nii ba kuñ koy jàngal da ngay jàpp ne am mag la moo xam ne dafa dund juróom-ñaar fukki at loolu marqué jamono ak farlu woon ak baaxam ak déggal sangam ba nga xam ne moom la ko yàlla booleeloon ci ñaar ñu nit ci lañ sëñ bi soqi ko ku soqi ko ci diggante ñaari famille yu baax te sell nag ak sell nekkul lu mbett day arab wax naan falaaxar wax kon kooku mooy sëriñ bi ci wàllu askan waaye ci moom it ci njëlbeen rek ñu tënk nu ba lu ñu ñëw ci diggante bi yonent bi sax xam bu ñu xamee lu ci wàllu askan ñu xam ne askan wu baax nga bokk ca baax na waaye nag askan wu baax boo ca bokkee it nag nga baax sa baaxu bopp mooy tax moom mooy aw tagg ndax askan wu baax nga bokk ca la tax ñu baax moom yow dañ ko liggéey nga doon a ñëw kon yow yaay fab sa mbaaxu bopp ba nga xam ne ni askan wa nga bokk dañ lay ndamoo moo tax li waykat boo xam ne bi jiddi laa bi jaddi kullu majdi fa hal jaddun bi laa jiddin bi mujdi nee na sama farlu bopp moo may lu ma am waaye du samay maam ndax maam ju baax bu ënt ak farlu du jariñ dara kon sët bu baax bu askano ci maanaam ay maam wala doom ju baax bu askano ci ay maam yu baax na fexe ba farlu baaxu boppam ba ay maamam di ko ndamoo li waykat boo xam ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa kam ajin qat ala bibnin dura sharafin kama ala bibni abdillahi adnaanu bari waa na doom yoo xam ne maanaam askan ay maamam dañ koy ndamoo ñu askanu adnaan di ndamoo ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa it aw askanam dañ koy ndamoo kon baax gi mu baax ak liggéey bi mu liggéey ak marque gi marque jamono yëg gi mu yëg yàlla liggéeyal yàlla fañ ba mu bokk ca la liggéey bu sell noonu ba marqué jamono ba nga xam ne maanaa wala kon muy ndamoo aw askanam waaye aw askanam dañ koy ndamoo ci sell ak mbaax kooku mënees na ko wax rek ci jaar-jaar bu gàtt ci kan mooy sëriñ bi diggante nag sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme sa laaj bi sëriñ bi moom léppam daf ko teg ci bëgg sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko lool ba fa mbëggeel mën a yam ndax bépp xeet boo xam ne ni ay malaamix la ay mazahir la luy manifesté luy wane ne mbëggeel daf cay feeñ sëriñ bi def na ko ci Seydina Muhammad ci topp ko bëggu topp la maanaam fi teg tànkam mu teg ko nabiyunal Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma abaahu yàlla yonent bi lépp lu ma maanaam lu mu bëgg lu lay bëgg aqsamtu billahi inni li nabi abada xillun muhibbun bu ma yàlla yonent bi lu mu bañ loolu laa bañ lu ma bañ maanaam loolu la bañ maanaam li ma bëgg mooy yonent bi dafa maanaam lépp lu yonent bi bañ loolu laa bañ maanaam kon abaahu yaabaaw ak yaabaahu abaaw loolu mooy wane ak mbëggeel ak maanaam ànd gu mu ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg tànk bëgg ko bëggu teg tànkam fa ko yonent bi tegoon nga xam ne moom li muy bëgg rek mooy toujours ñi muy àndal ñëpp ñu teg seen tànk ci sunna Seydina Muhammad loolu la leen sant ci mbindam daf cay feeñ loolu mooy mbëggeel gi mu ko bëgg ndax innal muhibba liman yuhibbu muti'u nit ki ku bëgg dara ku bëgg kenn da nga koy topp kon mbëggeel gi mu ko bëggoon aussi dama Muhammad dañ ko doon feeñale ci topp ko di wax ci mbindam lu bari wa wajaba taa'atu man yaqur rasul ki ñu war a topp muy kilifa gu mën a doon mooy kuy topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni man talabal wusula lil jalili falya'tasim bi sunnati rasul képp ku bëgg a egg ci yàlla nag mooy ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil aada kon dafa bëgg Seydina Muhammad ci topp sunnaam ci topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel googu it feeñal na ko moom sëriñ bi bay xuppe sax nag ci ñàkk a topp yoo mbooram ma
wal yahdari alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adaabun aliim bi alquran waxoon sëñ bi wax na ne yaakaar àjjana ci lu dul topp yàlla te jaare ko ci sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñ tubaab ne ak wóor la rajaa'u jannatin bila taa'ati bi sunnatil maahi wa ruruyaati kon wax na sax ne ci lu dëppoog aay bi ma wax léegi sëriñ bi wax ne képp ku fi bàyyi njubam ji sawaral rek képp ku fi bàyyi njubam ji képp ku jaarul ci aw yoonam sawaraa koy xaar wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi gullin thaqilin wa naarin nafoo subhanallah nee na wa man lam yalij nahjahu képp ku ni ku tàbbiwut yoonu sayyidina Muhammad sallam yuntazar ñu ngi koy xaar bi gullin thaqilin ci ceen goo xam ne maanaam ci ngëx goo xam ne gu diis la wa naarin nafoo ak sawar wuy tàkk kon loolu dafa diisaay boo xam ne dafa xuppe ci ñàkk topp sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon sëriñ bi dafa bëgg yonent bi ci topp sunnaam bëgg yonent bi alayhi salaam ba egg ci cofeel goo xam ne wax na ne mënatuma bëgg leneen mahat mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahliina wal walada maanaam mënatuma bëgg kër mënuma bëgg doom mënuma bëgg waa kër ndax dama bëgg sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dami wa ahli wa awlaadin fidaa'u lahu abdan xadiman lahu wa muskana li sanada maanaam sama deret sama lépp def naa ko muy jot sayyidina Muhammad dem na ci mbëggeel bay wax ne tànku yonent bi bu ma la jaar ci dëkk teg naa sama lex mu teg ko ci yonent bi xaddi bi tawoon maanaam sama lex bi teg naa ko muy yonent bi tànkam mu teg ko ci mbëggeel gi feeñal na ko ci ba sax di wax ne man yonent fu ma toll dama lay liggéey antal karimu anal xadim yow yaay ku tedd gi man maay ki lay liggéey kon cofeel gi daf ko feeñal yëpp feeñal na ko ci it ci ñim dunde ba ci waa këram doom ju mu jur yonent bi la ko ñu tudde sallallahu alayhi wasallam muhammadunil mustafa muhammadunil fadil muhammadunil bashir abdullahi sax abdullahi al ahad abdu yëpp tur la ci turi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon cofeel gi mu amoon ci sang bi boo ko takk weesu na ko mënees naa taxawlu foofu insha allah jërëjëf oustaz ñëw nga ci askanu Cheikhul Khadim muy askanu tedd waaye ñëw nga ci cofeel gi nga xam ne am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw nga ci cofeel gi waaye Serigne Touba ban méthode la doon liggéeyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu dana baax ñu xam ko ba mën a xam ni ñu koy liggéeyee moom Cheikhul Khadim waaw jërëjëf liggéeyal ko ci yaatal sunna moom li mu doon liggéey Seydina Muhammad mooy lim fi bàyyi woon ci liggéey boobu muy l'islam ju sell lim fi bàyyi woon ndax suñ bi doon wuti tukki bi wuti bagage yi ndax fépp bu ñuy dem ci géej gi wax na ne mboolem fu nit yàlla di egg ci mbaax egg na fa am na lu mu bëggoon loo xam ne ñu koy def lu metti moo gën a woyof mu ñàkk loola dagg jëm ko ay paaka dagg ay baaraamam moo gën a woyof muy ñàkk lool te loola mooy lan mooy kamalul iman kamalul islam ak kamalul ihsan kamalul iman mooy am maarifatu billah xam yàlla kamalul islam mooy am yaqin kamalul ihsan mooy am wusul ñett yi nii na moom rek la bëggoon kon nag moom lim méthode bi mu doon jaar pour liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy turaas ndono li fi yonent bi bàyyi woon mooy fam tegoon tànkam na ñam yaroon ak fan leen jaarloo woon moom mu jamono ji mu ñëw mu fexe ba mbooloo mi tegaat fa seen tànk te bañ koo teg loolu mooy liggéey bi moo gën a fës ci liggéey bi mooy liggéeyal ko ci yaatal sunnaam si liggéey ko ci aar diine ji liggéey ko liggéeyal ko ci xamle kan mooy Seydina Muhammad ak li mu ci bàyyi woon loolu moo ci gën a fës feeñal ko ci mbindam nag di wax ne li may bind lépp dafa ñëw ngir leeralaat ngir li yonent bi jaaroon yabuttu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti idrasmuhu afa xam-xam yi ma yor dafay yulli xam-xami diine di leeral ngirum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko leeral ci jamono ji nga xam ne ci la mbir ma rappoon ndax jamono ji mu doon ñëw sëñ Fallou jamono la joo xam ne wax dëgg yàlla nit ñi sori woon nañ lool ngir ma yonent bi tegoon daan alayhi salaam ndax jamono la joo xam ne jamono jaxasoo la jamono ju lëndëm la ni at taarix yu'idu nafsahu yonent bi mu doon ñëw alayhi salaam fekkoon na fi société boo xam lañ doon dund buñ ci faatu lu baax muy andi nuurul islam bu in basaqa fajrul islami
maanaam ci société boo xam ne wax dëgg yàlla bi lislaam di fekk foofa ak tooñ ak lëndëm moo fa nekk yonent bi leeral diine tasaare ko ñu bari ca nekkoon ña nekkoon ci lëndëm ak kufur dugg ci lislaam ànd ak moom ni ki noonu it gis nga ni ñu doon yonent bi sax xam jamono ji mu doon ñu moom sëriñ bi it jamono ji lëndëm la jamono joo xam ne am na ñu doon jàngale de am na ñu doon leeral de am na waaye nag jamono la joo xam ne la nit ñi doon dund mëntu woon a ñàkk ku mel ne moom ngir mu xëccuwaat jamono ji xëccaat nit ñi teg la yàgg na loolu yàgg nañoo tari bayti sëñ Musaa yi mu doon ne dem ko nag dem gi wala fu nasara dogoon ko nag dem gi wala fu nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu li booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daggu seef yeeg wuri faf nasaraanu yi doomi soxna daal di sampi daara te doon gañ ak jigéen ñi mel ne saara dem ba ci kanam sir mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo bamba rafet ak caawo dem ba ci kanam nag góor ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb ya gor sabar yëpp jaaxaan kenn xamatul qasdu li wajhillaahi kaa nga ci fóore faf di jaanillaahi l'islam bi jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne lambaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barke jiili ne yàlla may safi an kulli jiili may xaadimu rasuli fi sudan may ram xarnu bi ani niran loolu sans genre bàkku la di wane ne man damaa taxaw ngir daal lii fi yónnent bay woon muy sunnam si dañ ko war a leeral wala su ko bàyyi mu daam may dama ne may na ma dalul lislaam sëf leen ma jóor leen ma jënaa ko da may na ma dal bi maanaam na ma dal waaw maanaam man ma taxaw ngir aat diine na ma dal maanaam mooy man la ñu war a sëf man may ki taxaw ñu war maa sëf leen ma waaw kon sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jàng kon li ma bëgg wax foofu mooy moom li yonent bi indi woon alayhi salaatu wasalaam moom la taxoon bi ci liggéey ci liggéey bu rëy nag liggéey bu li ci gën a fis mooy ci ndimbam karaamati xappee bi mu àllafaat yëpp ndax dafa séddale ak dundam def ko ay xaaj salaatu sitta di mati sitta maanaam di julli ci yonent bi di ko tagg yëpp alayhi salaatu wasalaam waaye nag ci biir julli go ak di ko tagg yàqalu ko njàngale bind ay mu àllafaat yoo xam daf ci doon leeral diini ji ak leeral fi nit ñi war a teg seen tànk ndax waxoon na ne li yonent bi nekkoon alayhi salaatu wasalaam réer gu bari gi nekk ci nit ñi tax na la sunna si yonent bi nekkoon daal di nëbb doxinu saxaaba yi topp na ci moom it nëbb na jubug sëriñ su baax si topp na ci nëbb kon jamonoon xamoon xaw naa doy waar te loolu ndegam jamono jooju la wax kon boo ko xiyaas ak jamono ji fu nekk kon saa su ne rek fa mu nekkoon ngir li nga wax mooy ku ko bëgg a liggéeyal fooy nekk ginnaaw yonent bi Sëriñ Tuubaa li mu doon liggéeyal yonent mooy leeral sunnaam ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa it mënoo koo weesu lu may teg ko fa mu ko tegoon fa mu tegoon tànkam rek fa mu tegoon tànkam mënoo jàbbatu feneen foo jàbbatu nag yàlla musal ci coono bu jurul njëriñ li naan boo bayee ci booy bay coono bay metti na waaye nag fa yàlla nga bay fa nga war a bay mooy tax nga amuk pay yàlla nga bay fa nga war a bay mooy tax nga amuk pay maa ndax boo demee ba cam bu kii ne ku ma bayal ma fay la nga dem ba cam booy gay bay yéen loo bay ba ngoon jot boo ñëwee ne bay naa ñu ne la ah kay bay nga waaye bayoo fañ la bay la kon mbooy nga doon bayal te mbooy nga kenn muumu ko bay fayee kon nag bayoo ci tool bañ lay fay kon nag kuy sonn yàlla nga sonn ci li Sëriñ Tuubaa bëggoon nga sonn ci ndax loolu fa la njariñ fa la tënk njariñ la te loolu mooy lislaam ju sell rek lislaam joo xam ne ni teg ko ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sëñ bi li mu doon woote lépp leeral sunna mboolem xisse yi nett la doom na xisse yu wér ci liggéeyam bii weesuwul jàngale lislaam ak teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim ndax ñett la mooy jàngal la ba nga ne ar yar la ba nga ne nër yee la ba nga ne jar léegi ne jàngu ba ne ar ci ay daara la ko sos la ko def yar gi bi nga nër ba nga ne nër mooy daali tarbiya yee gi ba nga ne jar yi da ngay ànd ak ñoo xam ne ni dañoo xam jamono te miin ko ñu teetale ci àdduna bi nga xam àdduna yewu kon ak jullit piir di murit piir dañu murit mooy jullit bu moo war a doon jullit bu mat ba motti kon liy jaaxal nit ñi kay mooy di woote maa ngi liggéeyal sëñ bi te yëngatu ya ngay yëngatu yëpp bu sëñ bi ñëwoon tere loolu moom moo xaw a doy waar ndax moom lépp loo xam boo xoolee waa ji wax ma nag ginnaaw yàlla am yitte jum ko wax naan ginnaaw yàlla yónnante bi ba muy laata egg ma doo ma fekk moom fu yàlla ñëpp yónni ma nekk fëy moom naan tamit da ko bëgg wax ne ma ginnaaw yàlla yónnante bi yow bëgg wax nangam bëgg wax yow nangam ba mu naan ko ginnaaw yàlla yónnante ba muy laata egg ma ne ko doo ma fekk ndax moom fu yàlla yónnante bi nekk rek foofu lay teg tànkam kon ku di jullit ku di murid di watu wa Sëriñ Tuubaa liggéey bi nga ko bëgg a liggéeyal nit ku ci liggéey bi mu doon liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam liggéey bi mu doon liggéeyal Seydina Muhammad weesu nag leeral sunnaam sëñ Fallu foofu dinaa fi cabaxal li ma fi cabaxal mooy ay dénkaan yoo xam ne sëñ bi doon na moytuloo taalibe bi aju ci moom ñu bañ a làmbatu ndax kuy làmbatu dañ la wonul fu leer xanaa kay ku ñu wan fu leer na ko doxal da nga war a dox rek
waaye ñu war la fu leer ne la sëñ bi ne la fii moo leer jaar fi nga naa da ngaa baaxal waaye am na feneen fu leer fa ngay jëmet du baax ndax fi sëñ bi joxe ndax fa nga war a teg sa tànk kon tey parce que fekkewu ko kon waree sëñ bi ci beneen image bu bokkut ak bi mu jàngalee boppam xamlee sëñ bi ci beneen xamle bu bokkut ak bi mu xamlee boppam askan sëñ bi lu bokkut ak lu askan boppam du fulla du fayda du njàng te ay teggin fekkiwu ko tey du taalibe yi tekki ndax su boobaa li tax doonutub taalibe mooy sëñ bi dafa wax nga feggal ci wet bi mboolem yi fi indi fitna yëpp ay feggal ci wet bi moo koy waaye buñ doon teg seen tànk ñoom taalibe yëpp ci sunna Seydina Muhammad bi Sëñ Tuubaa doon leeral jàpp naa ne danañ bëgg yàlla bëgg yonent bi asam bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg yàlla ci jaamu ko bëgg yonent bi ci fonk bëgg Sëñ Tuubaa ci topp mbooram mi nga xam ne moom la xàll muy mbooram Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu rek fi la mbir bi nekk amul leen jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad leeral nga Sëriñ Tuubaa ci méthode bi mu doon liggéey la yonent bi kem ni mu ko waxee lil Mustafa na waytu ma yujaddidu sunnatahu xara wa inni ahmadu xam naa danañ ñëw ci li nga xam ne ci lañ moom lañ jublu sànq muy màggal bi li ko waral ak ban taxawaay la ci murid bi war a am ginnaaw bi nga xamee am taalibe ak Sëriñ Tuubaa ak ni mu doon jëfandikoo ak taalibe jërëjëf sëñ bi li waral màggal gi mooy tukkib gi ndax xam nga sëñ bi moom dundam gi yëpp ay fitna la ay natt la yuñ ko teg natt bu jeex beneen te tukkib géej gi moom li ko ci yàlla defal la wax ne nañ ko santale yàlla sëñ Saliou bi ñu ko déggee muy wax dane baatu màggal foo ko dégg ci moom nga ko njëkk a dégg ndax mag ñi dañ daan wax tabaskiwaat nga xam ne lay ba ko sëñ bi déggee loolu bu ngeen ko waxee day doon bidaa ndax tabaski benn la mag ñi ne tekk mu ne te ngeen wax màggal kon baatu màggal bu moo indi màggal gi ñuy def léegi nag màggal googu mooy def foo ko nit ki defee rek da nga màggal léegi nag màggal gi ñu bàyyi xel ci ne fukki fan ak juróom-ñaare bi ci timis di jot dugg si ba ci fukki fan ak juróom-ñett ci yor bi am na ñu ne yor bi fa la màggal gën am ñu ne ba ngoon jot waaye ginnaaw ñi ngi naan ci yor bi la màggal gi yam kon ku bàyyi ku topp wax ju njëkk ji ku bàyyi ba tisbaar nga ñëw ci bisu màggal gi kon da nga tukki si ndax màggal gi jeexal loolu lu mat a bàyyi xel la am na ñu ne nag dem na ba ngoon dégg naa ko benn ci ay yoo gëstu wax ne bis ba dem na ba ngoon waaye daal am ñu ne ci yoru bis bi daal yoru bi dëgg bëgg am na ñu ko wax tukki bi it sëñ Fallu ñu xam ne liñ ci mën a jàng bari na waaye mën nañ cee jàng ne jaxase yàgg na jaxase góor yàlla ak jaxase gu ko indil fitna yàgg na ci jamono ndax sëñ Tuubaa xam nga tuxu yam daan tuxu bëgg jàngal nit ñi te yar leen moo ko taxoon di tuxu waaye du bëgg ay dëkk banam tuxoo dem Mbàkke Bari ba mu fa demee ndeysaan Jolof taalibe yi ñëw di aju ci moom xalaf ji bari te loolu mu naqari ñett mu tiitloo kenn naqari ñett tiitloo ñi nga xam ne ñooy colon yi tubaab yi mbooloo mu ànd si daf leen tiital ndax tubaab wala bokk régime wala bokk pouvoir bëggul kenn ku mbooloo di topp ndax mën na koo indil fitna bis moo tax xaw ma ñu am xalaq ci mbooloo mi ànd ak sëñ am ay kilifa yu yoo xam ne kilifa yi adduna lañ loolu neexu leen amit ay kilifa yi diine yoo xam ne nii ñee lañ toppoon ñenn ñi ña ngi ñëw di topp si yooyu yëpp nag metti leen tax ñu daal di dem jaxase ko tubaab bi wan ko ne ko kii ngeen di seen dafa amagut force mooy am nos mooy occasion waaye bis bu amee occasion ña ko jiitu woon muy ay almaami Madu Jaxu Ba Ahmadou Sayxu Cheikh Omar al Fouti jihaad bañ defoon moom lay taal te ñoom ña koy wax tubaab bi dafa amoon lu ñu tudd ay noppam ak i bëtam yooyu ñoo bañu loo tax ñu convoqué sëñ bi ndar man damay def seen wax ñu jubadi ndax seen woon nañ ko war a rey ak ñu naan nañ ko war a tëj ak ñu ne ñu mujj décidé ne nañ ko exilé mu dem ko kon tukki boobu muy tukki bu métti nag boo xam ne wax na lu dul no ci ruu daj na ko tukki kon la ko taxoon waaye nag ba ñu ñëw dégg naa bi ñu nett li maam Cerno Birahim ci biir wax ji wax na ko ne tukki bi day maanaam wax ja mooy lu ci nit ki doon buñ ko doon ku topp samay mboor topp samay jéego kenn du ci gis lu leen di xëy
ma def fa benn yoon ndax fa muy la muy nekk ci biir tukki bi lépp muy métti métti ba ne xam ne nañ ko sant la yàlla tukki bi li muy métti métti mi ngi mooy ci tawhid bëgg yàlla te di ko wéetal ba noppee nag di wàqante tubaab bi wàqante bu métti yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara kunu li xayri mursalin ansaara yéen yahuud yeeg chrétien yi ànd leen ak sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kalla sa yaalamuuna summa kalla sa yaalamuuna annahu qad jalla uy da ngeen xam ne yàlla rek a yàlla nekk ci seen biir nan lahu tadarraatu fikum mubghidan lakum maa lam tatuubu lahu wallahu qad shahida yàlla képp kott dong rek laa jàpp mu nekk sama buur bañ leen ba faw feeg nangu leen yàlla nguuram bi kon liñ mën a jàng ci yoonu géej gi bokk na ci wéet wër la tee wéetal yàlla tumuranke wër la tee bëgg yàlla nekk sa biir yi noonu wër laa tax a salit loolu murid bu ne war na ko roy ci Sëriñ Tuubaa muy bis boo xam ne nag kenn waru ci def mooy yàlla damaa ji di mën a mooy yàlla dama ko jël moom kenn waru cee fo wala nga ciy caaxaan ndax ab coono la sëñ bi daj bu metti bañ gis ko muy bindal bopp ne yàlla nga def la ma dak ca nasaraane mu nekk sama ci sab ëllëg kon lu mburu ma dajul ci taal ba sëñ bi daj na ko tubaab bi dañoo bon fi ne pexe yi ñu def ba ndax dañoo dem li tax ñu andi ko it suñu borom dugal ci seen école ñu tiit delloosi ko waaye li ñu bëggoon mooy faat bakkanam moom la naan sëñ bi ne ila nasrina qad saara'u ma xuyulihim wa xaafal ida minhum wa maalo ila salaam mooy doole ji ñu ko ànd muy doole biir ji ko yàlla booleel loolu lañ gis xam ne wóoratu ñu koy téye ko fa moom la suñu misaak di wax ne ñu woolu labbe fa Room ngir jaaxle ñu ñëw ñu delloo leen ko mbaa duñ baax kon du si gi du sago kon nag ku daj coono bi metti nun daj ko ci noon bi ngir taxawul islaam ngir bëgg nit ñi mucc ci ak ci loo xam ne ak kéefar la mucc loo ak wàcc yoon la xàll yoon wi bëgg nit ñi teg ci yoon seen tànk ci yoon siraatu mustaqim ginnaaw téeméeri at ak nangam wara si ko taxawaat di indiwaat lam ci indiwoon di indiwaat lam ci jëre woon ci waxin di indiwaat lam ci jëre woon ci doxin di indiwaat lam ci jële woon ci comportement loolu ginnaaw sëñ bi la te nag loolu du ful la du fayda te képp koo yàlla may kàttan nga mën a wax war ngaa jàng ci yoonu géej ne yoonu géej fitna kese la sëñ bi dundam gépp fitna la yoonu géej gi daana da ci fees rek waaye gànnaar gii ak ruuxalee tax ñu bar fa di ruuxalee tax mu dem ci yoonu géej waaye ruuxale it moo tax ndax xam nañ ne sëñ bi bi këram googu lakkee maam si Cheikh Fall doon commande ay lal xaw ma boori Ndar lal ya bañ ko dajalee di ko indi ñu romb ëpp pël foofu xanaa pël bu yaakaar na moo nekk ci boori Ndulo mu romb muy lamb fi lal yi nekk jàpp na ay bali ay kii la ay fetal la loolu moom la ko jaxas tubaab moo tax ñu exilé waat ko nañ tubaab am na fa am na kilifa gu wax si wax ne dañ ko noonu yóbbu sax Madagascar ginnaaw ba lañu gis ne nañ ko yóbbu Mauritanie yi bañ ko fi yóbbuñ ko fa ngir noppal lay bal dañ ko fa yóbbu ngir lan ngir ne nit ku ñuul der bu ñuul bi day am li ñu tuddee complexe nit ku weex kon loola mi koy topp ci liñ bëgg mu dakk bu demee foofu du am ñu ber ko kenn du ko fekk ba noppi ñaareel bi it ñooñu seeni maanaam ñu tubaab naar yi ñu ñuul seeni donga lañ ko xalaatuma ko xar bañ demee safan ba am ña ko doon jàppee ko seen ñu donga xar ñu fara ko def ak seen ba way ko diwaan jërëjëf kàddu yi ngay tëjee tey màggal gi ni ko murid di defee da ngay gis ne buy ñëw ñi dañuy génnee single da ngay gis ne léegi jàngkat yi sax tuxu nañ ba ci li ñu doon jàngee xasida yi léegi ci ñam lañ koy togg ñii dañ ay banaana la ñuy woy da ngay gis sax ñi naan la ay domadaa ay mbaxal léegi nga gis ne ba xam taxawaay boobu woon war nañ koo fayee sëñ bi ginnaaw coono gu metti googu mu am ci gàttal ci tëj waaw déedéet sëñ Fall loolu kenn waru ko def wax dëgg yàlla ndax tukki bi coono kese dañ naan lu neex lu ne ko neexal fekki wu ko lu neex lu ne lu neex lu ne la ko neexal lu neex lu ne la ko neexal fekkiwu ko sax waxuma la ko lu neex lu ne ka ko neexal fekkiwu ko fi ne ginaar gi nga mos ba mu neex ginaar ji tax ginaar gi fa mu jaar du door a neex fi ne maanaam metti na lool waaw ndax dañ ko jaarale ba muy laataa neex teg ko ci kaw ndab bi ngay coppati wan rek loolu fi ne loolu lu doy war la fi ne kon lu neex lu ne la ko neexal fekkiwu ko kon lu neex li ka ko neexali fekkiwu ko la ko neexal fekkiwu ko mooy si coono kese la moom la dund na too di kerkeraani law liyaay ku weddi laajal xayru lan biyaay mas nañu ko génn mu dem ba najaraan ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan fanaan na ci punt fanaan ci ay doj fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj
fab nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan jox nañ ko tooke fiwu ko doy kiimaan bi mu ne américain ku weddi laaj Muhammadul Mbakki yi ba mu laa tuddoon Muhammadul Mbakki yi noonu yaa ko génne néegi Mbàkke bari sandarma sàng naa ko ndar ngay jaari mu jaari ndar muy bëgg a mel nag daaru ñu daal di koy jalax muyee ndakaaru soo xalamee ñaari guddi ndakaaru ba ndég wax ji mbër ma wax nga waaru ida dakatu dalika al mabita wa dalika al amira wa subota taarat ila al jihaadi bil armahi nafsi walakin dabba an nimaay fii leelati jumaati lañ ko tabbal ci nit bu lëndëm noonu yeenaa ko làmbal mu làmb daj ay gooba daj ay rabb ñu tëj ko foofa dem mu des nag rabb am na fa ñaari guddi léppul naanul lu dul ci leer yàlla kooku neelu lu coono kese la est-ce que kon yelloo nañ ñu di ko njukkale di caaxaan ginnaawam ñii di fëgg ay tamaak anaan damay diisul safar rek tëgg tama yoo xam ne naka jafe ni ma ab pooj la bëggoon dong nga may ko pooj bu muy fecc naan damay diisul safar 18 boppam la nekk 18 safar xam nañ ko ci jaar-jaari sëñ bi 18 safar xam nañ ko ci jaar-jaari sëñ bi kon sant la sëñ Tuubaa yàlla sant la yàlla nag baatu sant ci boppam li muy tëkk la mooy la la yàlla defal ci xéewal nga def ko fam ko bëgg la la yàlla defal ci xéewal natt bi ci suñu borom defal na xéewal sëñ Tuubaa ci tukki bi muy xéewal goo xam ne gis nañu ne dana àdduna dëgmal si woon na ma woon ko ginnaaw àdduna wan ma ginnaaw te faaliwuma ko mu dëgmal si maanaam fekk dëgmal na yàlla bu ko àdduna dëgmal si te wan ko ginnaaw mu ënsil bay ko loolu xisa bi dañu ko may bi ko àdduna wane ginnaaw te faaliwu ko mooy bi ko noonu yóbbu bi ko àdduna dëgmal si waate fekk dëgmal yàlla muy xéewal gi ngay gis ci njabootam lépp suñu borom defal leen ko ba ku ci askanoo rek ñu lay teral waaye fekk na dëgmal na borom bi subhanahu wa taala kon nag teraanga juju buñ koy terlu nañ sant yàlla mi ko defal sant yàlla mi ko defal ci sant yàlla nag weesuwul mooy def la yàlla gërëm kon lii nga wax di dindi ay singal ak di boyaak di def ay caaxaan ak ay jaxasu góor ak jigéen ak lépp loo xam ne sëñ bi bëgg toon ci jamonoom kenn du ko dundale di suuf safar koy def ku ne ay daani yàlla nga ci am waaye doo ci am fay suñu borom waxuma laa di ci am ngërëm sëriñ bi loolu lu mat a bàyyi xel la ñu ngi sant mbokk yi doon topp jotaay bi di la sant bu baax ndax may nga ma mën a leeral xaj na li duuf ci nag yi te xajandowul ci biir junni waaye bu dox jëful wax suñu bi jeex insha allahu taala ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen di wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon ànd ak ñun ci yoonu màggal fii ci seen bu mag bi di Afia TV ngeen ko doon ànd ak ci présentation bi Serigne Fallou Bamba Dia waaye nag suñu invité bu baax bi am xam-xam lool Serigne Abdoul Ahad Niang di leen ñaanal màggalu jàmm di leen ñaanal xéewal ak teranga naan leen topp leen ni fii ci Afia TV saa su ne di ngeen gis njëriñ lu leen di jëriñ wasalaamu aleykum خلقه عليه سلام من لومت بالسفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لومت بالسفر صلاة وتسليم مع الذكر سرمدا على من بي مفي مع الأمن والبصر